maanaam delloo njukkal gi nga xam ne da nga koy delloo njukkal suñu borom. ndax buñ ne infaq fi sabilillah ki amul dara moom waxuñ ko. déedéet. kon ki am moo tax ñuy wax. waaw loolu dëgg la. ki am nag kan moo ko jox yàlla moo ko jox waaye yàlla bu la joxee nan nga war a jëfandikoo ci lim la jox noonu loola wax nañ ci ay aaya boo xoolee infaq moo sadaqa xaw nañu jege waaye infaq moo gën a kawe fuuf sadaqaat boo defee infaq da ngay amaale sadax da ngay am infaq am sadax da ngay am ñaar da ngay am dépense sa alal ci yoonu yàlla ak saraxe tey boo saraxee benn ngay am waaye boo dépensé sa alal ci ngir yàlla da ngay am ñaari point ngay am mooy am dañ lay fay ngir dépensé waaye dañ lay fay ngir joxe jox bindal la tiyaabab sarxe ndax anfiqu mimma rasaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt kon suñu borom dalay avertir foofu na la lii ma jox la waxuma nga jël ko teg ko nii di ko dundee yow dong de déedéet kañ balaa dee di ñëw min qabli an yaatiya ahadakumul mawt ndax xam na ne dee dana ñëw waaye bu dee gi ñëwee ba bett la fekk li la yàlla joxoon koom moomu defoo ci dara lu yàlla gërëm léegi nooy def anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt fexlu amri la da lay digal an yaatiya ahadakumul mawt ndax ala kulli xaalin dee dana ñëw waaye mata yaati al mawt al mawtu baabun wa kullu naasin daaxil kañ la dee di ñëw day ñëw ci mbetteel waaye ndax yow li la yàlla joxoon xam nga ne yàlla dala koo jox waaye joxul la ko ngir fo joxul la ko ngir gaspillage joxul la ko dala koo jox pour nga jaamoo ko yàlla ci jaamu yàlla goog ci infaq nag point bu ci ne bàyyi mu du laal na ko tabax ay daara ñi ngi ci ndax yonent bi waxoon na ne na nga nekk ñeent te bul nekk juróomeel bu ñu waxee ci daara wax nga ko yàgg tudd dafa wax ne kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban aw mustahniyan wala takun xaamisatan fa tahliku loolu ki ko mën mooy ki yàlla jox wërsëg te baaxee ko nga jël ko dem dépensé ko ci alquran dimbale ñooñ alquran ndax dafa wax ne na nga jàng mbaa ngay jàngul wala ngay dimbale mbaa nga bëgg te lii yëpp alal da koy def waaye bul nekk juróomeel ba juróomeel bi mooy xam ne foo rombe daara ne taalib yi dañuy taxawaalu bu sëriñ daara ñëwee yëgal la bisam 1000 francs nga koy jox bu ab caaxaankat jógee fee ñëw bu ñëwee nga yëkkati ay millions teg ko ci loxoom waaw ndax loolu sëñ Babacar ba tey day des ci li ñu bëgg a waxtaane waaw ndax tey da ngay gis ne màggal gi bërëbu jàngukaayu alxuraan yi dese nañ faa yóbbu bernde yi nga gis fookat yi wala yenn ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg a fësal lañ nekk lu ci ëpp sax ci ñoom la bernde yi gën a féete néewaa na nga gis ñu groupe di jàng alxuraan ñu dressé leen déedéet bariwut loolu man mi xam naa yu neex yi moom en général ñi nga xam ne nii ñeneen ñi la ñoom lañ koy jox gan ñi nga xam ne daanaka jóge nañ fenn fii wala mel nañ ñenn ñi wala ñu siiw lañ ñooñu lañ koy jox mais jàngkatu alxuraan yi wala jàngalekati alxuraan yi néewaa na ci safar gi ñu dajale leen rek dressé leen te yàlla tax loolu moom soxnaas ñun ñii daara lañ yore di yenn saa yi ñu dem fekkele ay nit waaye bu ñu ànd ak dongo yi ñëw ci moquette du rafet sax duñ ci toog basang la ñuy jël billaahi wal kitaabi am na magal gu ma dem fii Touba ma ne sëriñ baa ko fonkoon alxuraan wallahi ñi nga xam ne ñooy ñeneen ñi ba ñëwee ci néegi am kilim lañ leen dugal ba mu duggee si ci kër gi ca benn mbaar laa gis ñi ber fa ay dongo te wér na ma fa la ñuy yendu di jàng tegal leen fa suyam ndox te la ñuy def a gën a man fa ñu dugal ñun fa berne yëpp fa lañ ko dugal te ñun kenn waxu fa lenn loo xamante ni moo sabab bis bi werante lañ fa nekk dana waa de ki nga xam ne dafa toog ne man dañ ay daara la toog fa di jàng alxuraan kon ñooñu bu ñuy wax infaq fi sabilillah dañ koy commencé ci foofu tey ji jar di tuddulee waaye tey jii bu ñu demee màggali Touba ñi nga xam ne ñoo ëpp solo ca bis ba ñooy gën a yëgati seen bopp ca bis ba waaw duñ leen jox yére fi mu toll ni am na ci ñoo xam ne xotti nañ leen yére
te taxawaalu rek la ñuy wuti Tuuba ña nga xam ne ñooy jàng xasida yi di jàng alxuraan di def zikkari di dimbali nit ñi ñooña kenn du leen berndeel waa kon alal ji nga xam ne suñu borom dala koo jox na nga ko def ci yoonu yàlla qabla an yaatiya ahadakumul mawt njëkk dee di ñëw alal jooju nga jël ko yow def ko foo xam ne ëllëg te alal lu doy waar la dërëm bu ci nekk doo dugg àjjana wala feneen te doo wax dërëm ba fa nga ko jëlee ak fa nga ko dépensé dërëm bu ne fa nga ko jëlee ak fa nga ko dépensé doo dugg àjjana mukk wala ngay dugg fa ca des te doo ko wax ndax li tax suñu borom ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun dafa am lum ca laxas mooy ki nga xam ne dañ ko koo jox te xamu ko ki nga xam ne dañ ko koo jox te fasu yéene jële def ko ci yoonu yàlla kooku du dugg àjjana te suñu borom te nit mën na liggéeyal yàlla ci kaw ni waaye alalam tàbbal ko safara doom dana tàbbal nit safara moo tax suñu borom cité ñaar yooyu ne fitna la te fitna ku ci ne xam na ko billaay kon alfitna naimun la'alla Allahu man hadaha man ayqadahu kon doom ak alal ku ko yàlla jox nattu na la waaye ki yàlla leeral xolam ba mën ko def ci lu baax sant yàlla kon nañuy jël suñ alal ji ñu yàlla jox wërsëg bi di ko dépenser ci yoonu yàlla beneen bi ci topp Baye Modou mooy bis yi nga xam ne nii sëriñ bi dafa wax ne nañu berndel lu commencé ci ci ganaar ba ci gileem ci ganaar ba ci gileem loola boo xoolee àjjana suñ borom bernde rek lay tudd waaw wa akwaabun mawdu'a wa namaariqun masfuufa wa saraabiyun mabsuusa waaw yooyu rek lay tudd mooy sëñ Tuubaa ndam li ko yàlla jox àjjana la waaye demaguñ ca waaye fii ci adduna dañoo war a manifesté wu ba ñu xam ne sëñ Tuubaa yàlla jox na ko ndam loolu moo tax mu ne na ngeen commencé ci gileem ci ganaar ba ci gileem waaye waxul nag ñi yàq ndax l'islam dafa bañ tafarut ak ifraat maanaam ëppal ak yàq suñ borom bëgg ko lépp lu yàq dugg l'islam bokkatu ca te sëñ Tuubaa mooy l'islam sëñ Tuubaa mooy l'islam moom moo wax na la ujaddidu tawhida wal furu'a maha tasawufi awa buru'a buñ ne wal furu'a mooy lépp loo xamante ni da ko ëmbaale mooy l'islam kon ki ko yeesal ba noppi am lum la sant nam la santee waroo fexe ba mu génn l'islam màggal Tuubaa gi sànq juñu ngeen ko gaspillage bi ci am du infaq fi sabilillah gaspillage la am na ci ñoo xam ne ñañuy jox seen barab ya nga xam ne fa lañ leen dalal ci biir Tuubaa boo leen fa fekk lañ fay def yàlla na la ko yàlla ump alal ji jël nañ ko yóbbu ko foofa ba noppi di ko caaxaanee di ko foyee ba boo ñëwee buñ leen ne ñii Tuubaa lañ nekkoon nga weddi ko te sëñ Babacar dëgguma la wax nga ko léegi borom dane nañ ko santale yàlla boromam ne li commencé ci ganaar ba gëléem kon man ma jàpp ne tey jii nit ki la digal ndax dalaa wax ne kaay leen santale ma sama borom nit ki ngay santale yàlla na dama foogoon ne cant gi alxuraan la moo ci jiitu cant gi jàngal ko xasida yi la cant gi woo jullit ñi nga berndeel leen ca ni ko yàlla waa ak ay zikar ci ni ko yàlla diglee wax nga ko léegi bernde gu yenn yi yàq la ndax tey jii nga togg benn ñam bi nga jënd benn ñam bi teg benn ñam bi teg ko wala nga di ko denc ci biir ba màggal jàll nga di ko wetti di ko tuuri kon loolu lañ jublu gi ci yàq gi ndax tey bu fekkee ne nii yow li nga yor ciy gan matale na la ngay togg kooku yàqoo da ngay bernde waaye nag kantaan nag di ko denc ba mu yàqu nga di ko sànni loolu yàq la sëñ Babacar waaw kon sant gi sëñ Tuubaa woote sëriñ bi loolu dong la mos a woote ku ko ci dimbali kese du leneen du yoonu géej gii li muy métti métti ak lu muy tàng-tàng ña ko bëggoon a topp ñëpp da leen a wax ne dem leen toog maanaam liggéey in ñëw ngeen añ waaye lii dafa wax ne na ngeen ma santale yàlla sama borom kon loola moom bëggul li ko suñ borom jox moom da ko bëgg a bokk ak taalib yi waaye taalib bi ci bëgg a jëriñu nag moom nan la war a taxawee ci ndigal loolu sëñ Tuubaa digle
ban façon la war a jëfee ba mën a am ci ngërëm li nga xam ne la Sëñ Tuubaa am ak texe gi nga xam ne la ko suñ borom wax nga xam ne texe na. kon murit yi nga xam ne dañuy dem ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi dem di màggali nañu xoolaat suñ bopp. infaq fi sabilillahi dafa ne waajib. dafa war ci jullit boo xam ne ni am nga ko. war na ci bépp jullit boo xam ne suñ borom baaxee na la nga mën a berne ndax mook sarax wax naa la ne moo ëpp doole foofu tuuti foofu sarax beneen bi ci topp dafa nekk wasila yoon woo xam ne day yeggale nit ci yàlla. moom leele. Usmaan ibn Affaan lu tax suñ borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli na gee toog ci jàkka ji di ko ñaanal ba fajar lu waral loolu alal la de. alal la ndax xasutu Tabuk ba guerre bi taxawee yonent bi amul alal Usmaan ibn Affaan moo financé guerre bi yëpp yonent bi xolam sedd. waaw nee na maa darra Usmaan nee na Usmaan mënatul def ci adduna lu ko mën a dugal safara. waaw. nee na Usmaan dama ko rus ba malaa'ikal muqarrabiin dañ ko rus. toog